أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم بوكيني نيو ديلن زياري سن بوك محمد الأمين سال لينغي داكار لول مانام بن باج لا بو نيك تي لخدري بودي بند بيغا خا مام نين مين غيس نين كو ني موي نيميرو 15 borom wax la xari daf ci wax lo xamni bëgn nañ ci def ab taxaw sétlu ñepp bayyi ci xel muy lima cadre cadre bu xonx ba lañ ci ñew dama leen di netti lo xamni Serigne Abbas momu ko netti manam dama joggé Mauritanie 1984 bima ñëwé ñëw Sénégal dama daan def danaka semaine bu nek sax wala ñaari semaine yu nek ma ñëw Sénégal bobu ben formation buñ foron def la ci walu qiraat ma ñëw rek nuy siko suba tel mu daldi ubi lakhdari bi moy page bi ma leen yoni ci suuf daldi ma amal leen ñew mas'ala lam yafuta noko déggé mas'ala lam yafuta daldi ubi lakhdari ni ma leen ko génné ni ma daal di génne sama istro daal di rëdd ñaari rëdd yi ngeen gis nii fii ma def fii page 57-58 ma daal di jël sama bic daal di rëdd comme nii ma ko rëdd nii muy ma lii nag ma ne ko ñaari waaw yu bokku ci téere bi dafa juum ndax moo ma jàngaloon ni ma bokku ci xam-xam bu téere bi yàqee nga yàq niw ma ko borom xam-xam bee juum dama ni ko téere bi dafa juum ndax ñaari waaw yi bokku ci Serigne Abbas daal di yëkkati téere bi xool daal di tudd yàlla ni ma Amad Lamine xam nga lu ma lay dëggalele sa wax ji xam nga lu ma lay dëggalele sa wax ji ki doon taarif lakhdari daf koo commencé yàlla def feebar dab ko mu génn àddina moo tax mu ni ma boo xoolee wayar ji ilay yim layam amul salaatu al nabi amul dara te dégg nga te commencement ba ca tarjama ba waxoon na ni ka ahkaami salaati wa siyaami te indiwul indi na tahaara jeexalul julli indiwul koor indiwul asak te yooyu yépp pare war na ko indi li ma lay dëggale sa wax ji mooy borom lakhdari bu dundaatoon dana toppaat téere bi te bu ko toppaatee dana dindi ñaari waaw yi ndax ñaari waay yi moo tax masala mi du leer xam nga dafa ni wa in tadakkara sujuuda baada rafi rasihi min alrakaati alati taliha tamaada ala salaatihi walam yarja wa alga rakaata alsahwi wa zaada rakaatan fi mawdiciha baaniyan wa sajada qabla alsalaam in kaanat min alulayayni wa tadakkara bacda aqli thaalitha maanaam wa sajada qabla alsalaam mi ngi li koy mottali mooy in kaanat min al ulayayni wa tadakkara bacda aqli thaalitha léegi boo nee wa sajada qabla salaam wa in kaanat kon boo nee wa mooy commencé nga beneen wax boo xam ne sii amul lu koy àggale wa sajada qabla salaam nga yemale ko fa te amul lu koy mottali aywa wa bacda salaam in lam takun min al ulayayni nga indiwaat waaw ja wax ji daal yàqu lii tax masala lam yafuta kenn dégg ko kenn dégg ko dañ naan masala lam yafuta moo daaneel doomu soxna yi képp ku ko dégg rek Serigne Abbas de moo ma ni man de masala mi dégg naa ko waaye déggewuma ko ci lakhdari ndax dafa ni koo xam ni dafa nekk ci benn rakka mu fàttaliku ni rakka ba jiitu bii mu nekk nii bàyyi na ci ab sujjoot muy nag bu fekkente ne rakka ba sujjoot ba nga bàyyi sujjoot dafa bokk benn ci ñaar yu njëkk yi maanaam ci rakka bu njëkk bi la wala ci rakka bu ñaareel bi kon di nga nekk nii mooy kon rakka boobu moom dabaatal ko passé na sànni nga ko kon bii nga nekk nii mooy ñaareel léegi nag bu fekkente ne bi nga koy fàttaliku rakka boobu fas na ba pare kon nag ñaareel bu manqué saar la kon ñaareel bu manqué saar la parce que yow yaa ngi ci ñetteel
kon nak kon ñaarel ñaarel bu manke sar la nak bo julé ba paré da ngay sujud qabla salam bala nga sel man ndax lan ndax rakka bi nga fatali ko ni bayi nga sujud ci rakka ba ka jitu dafa nek ci rakka bu jekk ba wala bu nek ci rakka ñaarel bi te yow bi ngi koy fatali ko yaangi ci rakka ñettel bi te rakka bi fasuna ba paré rakka bi fasuna ba moy ruko nga ba paré ci rakka bobu fatiha rek nga ci tari won ndax yow dang ko defal muy sa ñettel kon nak boko defé ñaarel ñaarel bu manki sar la kon bo paré da ngay sujud qabla salam motax muni wa sajada qabla salam in kanat min al ulayayn wa tadhakkara ba'da aql al thalitha gis nga le manam nanga ko sujudal qabla salam nem sujud ba nga bayyi dafa bok ci ben ci ñaari rakka yu jekki kon ben ñaar ci rakka bu jekki la nga ko baye wala ci rakka ñettel waye bu ci meunti am bing koy fateliko rakka ñettel bi fasuna ba pare rakka ñettel bi bu faso nak moy yow fatiha rek nga ta tari ñin la nak rakka ñettel bi def ko ñaarel bi parce que yow din sann nga ben kon nak rakka ñettel bu fekente li bing koy fateliko rakka bi fasuna ba pare kon ñettel bo ñettel la nga def ko ñaarel kon manke na sar bu boba da ngay sujud qabla salam kon wa sajada qabla salam kan in kanat min al ulayayn wa tadhakkara ba'da aql thalitha kon bo inde waw bi nak bo ne wa sajada qabla salam wa in kanat min al ulayayn kon wa sajada qabla salam lutax ngay sujud qabla salam wa in kanat min al ulayayn mu nek wax bu commencer wat aywa bo demé ci benen page bi 58 muni wa ba'da salam bu fekente nak yow da nga bi ngay fateliko sujud bi nekul ci ben ci ñaari jekki da nga nek ci salakab ñentel fateliko ni ñettel bi bayina ci sujud kon kon ñettelo sanni nga ko kon ñentel bi ngay jël def ko ñettel ñentel mën na nek ñettel parce que ño bok nu ñeen di julé ñentel moy ñoo nek place ñettel nga indi benen rakka muy juroomel juroomel di juroomi rakka yo xamni benn ba sanni nga ko bu boba baada salam ngay sujud ndax biñ ko baada salam ngay sujud wala bok biñ koy benn ci ñaari jekki la sax genn ci ñaari jekki la manam yaangi ci ñettel rakka nga fatiniku ni rakka bu jekki bi bayyi nga ci sujud wala rakab ñaarel bay nga ci sujud waye biñ koy fateliko bobu ruko go kon nak kon ñaarel bi pour ñettel bi pour def ko ñaarel wessagul passegul ndax ñaarel dafa wara am sar dafa wara am sar am togaay tay lol nak passegul motax mu ni wa ba'da salam nang ko sujudal ba'da salam in lam takun min al ulayayn bu fekke sujud bi nga bayyi bokul ci ben ci ñaar yu jekki deug re kon sujudul ba'da salam bokku ci ñaar yu jekki moy lan moy ci ñettel bi la ci ñettel bi nga fateliku ni nga deegal ci ñentel bi nga fateliku ni sa rakab ñettel bayyi nga ci sujud kon noy def ak foko mën ta fateliko bu ñettel bu ñentel bobu moy wëlbati ku nek ñentel nga indi benen muy juromel kon yow yok rek nga def bu fekkonté nak da nga ci benn ci ñaar yu jëk yi la benn ci ñaar yu jëk yi nga fateliko ko ci sa ñettel gannaaw bi nga ruko ba paré mom la la waxon ni la ñettel bi pour def ko ñaaral wess na ndax ñettel nga ko defon ci fatiha rek na ci tari kon nak ñettel nga def ñaaral mu manke sar motax ni sujud qabla salam bu fekente nak sujud bi nga bayyi bokul ci ñaari jekki xana dafa nek ci ñettel bi ta biñ koy fateliku yaang ci sa ñentelu rakka kon ñentel bi moy ñew taxaw place ñettel nga indi juromel mu remplacer juromel mu nek ñentel rakka bu boba da ngay sujud ba'da salam ndax yokku amul wañi rek nga def wañi amul yokku rek nga def aywa aw kanat minhuma wa tadhakkara qabla aqdi thalitha gis nga de wala sax
bi ngay fateliko sujud bi ben ci ñaar yu jekk yi la waye bi ng koy fateliko bobu ruko bobu ñettel bi fasogul manam ruko go koku bu boba batay baala salam ngay sujud ndax wañi amul li anna surata ndax sar wi ngay jang ci ñaarelu rakka wal julusa ak togaay bi ngay am ci ñaar rakka lam yafuta ñaar yoy fatagul wessagul ndax yaangi taxaw ci señatel ruko go nga fateliku ni rakka bu jikki bayina ci sujud rakka bu jikko effacer wuna bu ñaarel bu ñew taxaw place rakka bu jikko bu ñettel bi ñew nek place ñaarel ñettel bi nak pour mu nek place ñaarel wessagul wessagul ndax sar wi tari ci ñaarel passegul tagay bi am ci ñaarel passegul bu fekkonte ni nga ruko ba pare nak passé na légui nak masala mi ngeen jakkar lol tim lu mel nonu mo ci am xam nga borom lakh de dafa ni wa man wajada fi thawbihi moy bi ngeen jakkar lo ni fi am loxo bi zone bi joxoj wa man wajada fi thawbi ku fekk ci mbubam mani yen yabisan mani yubu waw la yadri yo xamni xamul mata asabahu xamul kagn la ko dal muy ikhtasala sang na sangu wa aada baamu ma salla ci lam julli won min akhiri nawmati ci mujju nelaw namaha yo xamni nelawon nako fi ci mbum li ci cadre bu xonx yu mom manam amna problème njumtela ci walu bind mais japp na ni borom laxtari bu dundaton dana setan li na xam nga neena tay ji seyere da nga ci gis mani yu bu waw nga fekk ci seyere mu ni kon xamo kagn la kon lima nga sangu farata bo sango farata nga xol ba mujjé nelawé ci tuway ji ci tuway ji wala mbub mi ba ci mujjé nelawé nga baamu jul yoy yep koku nak amna problème ndax yow ndax du mani yep du mani bu genn rek wala sangu farata manam ben way meuna ti mani yu genn ci mom sangu farata du ko war ben way meuna banexu ben way meuna banexu ben way meuna banexu ben way meuna banexu ba meuna banexu mani yu gennul ci mom mu tok lu yag wala bok ben way meuna sangu farata ba pare meuna sey soxnam sangu farata ba pare ganaw gi man yu dali genn bu boba man yu bobu genn même bu takali ay yelam sangu farata waru ci ben way meuna sango ndox mu tang wala ji fet ko comme niñ ko waxe ci borom xam xam wala ji fet ko man yu dali genn kon man yu bu fekente ni dafa genn ci anam go xamni du anam buñu baxo banexu man yi diko genné bu boba sangu farata du ci war aywa même bu fekente ni sax dafa genn ci anam bo xamni sangu farata ci war par exemple waji man na fanano yere bi fanano nako xey fajar sangu farata bi ngi ci jakka ga man na it kéro guddi gam ca gam ga la fanan ta gam ga la fanan bam xeye muy nelawat nelawu suba dal sol yere bi dal sol yere bi bam solé yere bi manam xeyna gënt na sax gënt na bi sey ba man yu gënné ci mom xamu ci dara wala bok man yu gënné ci mom rek waye nak avant mu ñuy julli tisbar sey nak soxnam dal di sangu farata julli tisbar mune bam am wèr mu gis man yi bu wow ci yereem mu fateliku ni kérok bañ gamo ba ca suba sa gannaaw bimu julle suba ba pare nelaw na te ci la ne boba la mësa nelawé ak yéré bi koku buñ ko né da ngay sangu farata fu muy téggu parce que mom bis boba avant mu julli sangu na farata légui na buñ ko né da ngay baamu julli lutax mu diko baamu té bu fekkenté ni nak
man def ci limni da ngay bam wa julli def ci djublu limani nek sobe batay sobe bo ci julli walé tey goko sa julli baxna kon ngeen xamni li dal li ngeen jakar lol ni manam jangalen ko rek set ni ngeen ko rafetale te ngeen xamni bu borom dunda ton dana ko soppi kep ko xamni da nga gis mani bu wow ci sa yere nga fateliku ni bis ba nga xamé ni manam nelawale nga nelawane won nga ko bis boba nga gis ko muy seyere te yego fenn yon fo ci fo genté ko sang dula ci war baamu jul dula ci war parce que yow fateliku wo fu man ni yubi genné ci banex manam gentu ga mom yego ko kon jappal ni man yubu genn non rek la di sobe julli walé nga ko ci teyo ko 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 se julli baxna waaw mom dal nañ ci setantel bu baxa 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 bax la ñaan yalla may yu deg ak top assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh pass bi ma len yone don len misal ci lam yefu ta bi nak kuy tassare video bi wala audio bi nako ci boole walé assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jere ngeen def